hello yéen ñii suñu mbokk internet Baol Production maa ngi leen di nuyu yéen ñii doog a dabe tamit maa ngi leen di nuyu di leen ñaan saa ngeen seetaanate suñu vidéo ba pare ngeen bës abonné te bu leen fàtte mukk cloche bi di suuf ndax moo leen di permettre vidéo buñ dugal ngeen dëkk cee jot bye bye. Bienvenue au coin des grandes dames. Oui, Touba Xéwal, la boutique féminine la plus tendance au Sénégal. Ani jànk jeeg njagamaar ji seen jaaxle jeex na seen aajo faju na Touba Xéwal yéen la fi nekkal sañse leen ba foo leen romb ñu ne leen yéen a ngi shine like diamond moo xam dangaa ñuul mbaa nga xees mbaa sax nga xeereer kaay seet suñu Touba Xéwal ndax ñun taaru jigéen rek moo nu yitteel. lépp luy accessoire ñi ngi ak moom moo xam ay parure nga soxla en or en argent wala sax en bronze ay bracelet ay boucle d'oreille ay bague en or en argent wala en bronze yu amul fenn weddi daal gis bokku ci xool leen lii tamit. waay sunu xeetu dàll fii rek la am moo xam nu-pieds nga soxla wala talon tànn sa bu la neex ku fa dugg doo bëgg a génn ndax yu baax yu fa nekk lépp luy sac façon bu la neex am na fi lépp luy pochette moo yéen lii du ay gént di dëgg pire la lépp luy nouveauté se trouve à Touba Xéwal et nulle part ailleurs jël leen adresse bi Touba Xéwal mi ngi nekk Dakar Pikine marché Zinc cantine numéro 2050 gérant bi tudd Modou Diouf numéro téléphone bi di 77 084 32 42. waa Modou Diouf doo toog yow lii ba jàmm la yow. ay ma sàcc wax leen ay njëgu xéewale moo fa am. léegi ñu demaat ba tey ci Wally Seck mu mel ne moom geste boobu mu def ITV defaat na ko ci ay mbokkam yi nga xam ne ñoo nekk Ramadan dégg naa ci loo xam ne dama ko for nag wóoruma ñi nekk ci orchestre bi yëpp jox na leen ay ndimbal ci lu jëm ci wàllu dund ak yooyu. non xam nga gars yi dañoo baax rek bu ñu bàyyi ba période bi ñu naan Wally Seck def na ay ndimbal. Wally Seck def yëfam la moo ko moom te nag wax dëgg yàlla si ñëw ko woon fenn ci ay way kenn musta dégg fenn fu ne waykat da ngaa war di def lii parce que Wally Seck rek newu fi ci réew mi mais te yàlla dogal na ni ku yor sa ordonnance wala nga yor sa courant ñu coupé la wala nga am problème wala ku feebar bëgg a faju sa xel du dem ci kenn ku dul ci Wally Seck te nag wax dëgg yàlla li muy woyal réew mi rek doyoon na Wally Seck même bu joxuloon kenn 100 francs tey way rek muy neex di dugg ci xolu doomu aadama yi wàccoon naag ñëpp kon nag bu ci bëggee boole leneen muy social loo xamante ni moo ko ñàkk di ko yor day yor lu leen jël ko yëkkati ko dox ko doomu aadama yi toog bu ko neexoon nag du ko fekk parce que nag ñi ko fee way mais nag ba mu ñëwee ba tey li mu fiy def kenn forcé wu ko te tamit li muy def mi ngi ni fàng ñëpp a ngi ci teg seen bët bi kon loolu moom wax dëgg yàlla moom moo yor xolam rek mu yaatu mu mën a def lu baax maanaam di ko def tey am na ñoo xamante ni ñi ngi ci réew mi fii ëppale ko fuuf nekk ay leneen ak leneen ak leneen mag ko fuuf te terewul li muy def tey ragal naa ni moom moo njëkk a def loolu moom moo njëkk a teg xaalis bi ci taabal ji tey est-ce que moo fi mag waaw kon moom la yàlla bind rek xolam yaatu ba tax ku mu gis yaakaar na ni dafa la war a jox Wally Seck buy génn sax su yorul xaalis sax day senaw parce que yaakaar na ni ku mu dajal ci mbedd mi dafa la war a jox moromu artiste am sax bu xewlee sax bu ko nee kaay dama laa invité sax Wally Seck pour moom buy dem waaw day way waaye tamit daa fa war a duyaale poosam te nag wax dëgg yàlla loolu lépp ci xaj na ci xolam la rek mais loolu nag c'est pas forcé mais yaatu googu xol bi yaatu moo tax fit bi rëy wala parce que dama gis ne artistes yu bëree bëri xañ na am na ñoo xam ne àgguñ dayoo bi mu àgg sax ci musique nañ ko wax tëddee mais ñemewu ñëw tëgg ci banlieue bi le 13 bi passé ñu gis ne Wally Seck mooy ki njëkk am fit ñëw tëgg fii benn diina dëggalan ci banlieue bi fii waaw xam nga nag xol bu yaatu ak fit moom bokkuñu dara nit ki mën ngaa gis ko am fit ba pare sadik mën ngaa gis koo xamante ni yàlla suñu borom moo koy mooñaale mu boole loolu lépp yaru baax am fit xam nga que yéen a ñëpp jàmm généreux parce que loolu lépp lu ci ne rek ay qualité yoo xamante ni benn bu ci ne rek mën naa tax nit ki maanaam nekk waaw
nit ku ñuy tudd mais tey moom yàlla suñu borom la soob mu boole loolu lépp donc comme ni ma ko waxee chaque jour rek li ma ko naan xolub ki ñaan du la tere feeñ da ngay woy ba sagar xeeñ parce que li muy wax ci woy wi xol yi du benn way yi du benn jëf yi du benn loolu kese la donc di ko ñaanal yàlla defal ko jàmm gis nañ la yow tamit nga ñëw ci banlieue bi def fi benn studio boo xam ne artistes yu bëree bëri fii la ñuy enregistré te yow xañ na doo ko fesal ñu bëri sax ñi la jegewul xamuñu ko lan la Mbaye Sy Ndiaye dafa bëggul lu rëy wala dafa bëggul fes wala waaw xañ na nag ñun studio bi tey maanaam nekkul studio Mbaye Sy Ndiaye studio banlieue bi la banlieue bi ñoo ko moom xam nga encore une fois man yaakaar naa ni bi studio bi tijjee ba tey maa ngi fi soog a génne single te single laa fi génne te am na ñoo xamante ni am nañ fi tant de morceaux xam nga kon maanaam man calculé wu ma sax mu nekk sama yëf mais jusque damaa xam ni Pikine lañu dëkk nekk ci banlieue bi bari nay artistes dan daan xëy di dem feneen ak feneen ak feneen pour di dem di wuti ñu ñu dimbali yàlla suñu borom dogal ñu nekk fi dëkk Pikine juddoo fi yaroo fi màgga fi xam ni lii amu fi ñu ne pourquoi pas parce que waaw lépp taranga pour doomu aadama la rek jombul kenn tey oto yu baax yeeg lu mu mën di nekk du ñenn ñu ñooy wàcc fii di ko dawal ay nit a koy dawal rek ñoo am yéene sunu yàlla sunu borom ñëw fekk ci ñu ci ñu teg ko pour maanaam ñu jàppale woon ñun ñu ciy jàppale ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ba nga xamante ni dañ daan jug di dem ci yeneen i dëkk di dem di wuti tey jii fii lañ koy wutee ak it sunu rakk yi nga xamante ni amuñu ko leen jàppale ñu mën leen cee jàppale macha allah mais mu mel ne am na artistes yoo xam ne dañ fay jaar dama dégg ñu ne Sidi Diop dafa ñëwoon fii enregistré fi ñaari morceau après ba tey benn morceau bi ci la jot beneen bi jotu ci ndax ci yéen la wala ci moom la waaw xam nga Sidi Diop bi muy ñëw fii dafa tombé studio bi di soog a tijjeeku studio bi tijjeeku na mën naa ni ay weer boo xamante ni dugalaguñ fi benn artiste mais dañuy xëy ñun def suñu briefing job ay morceau xamalax ba mu pare Fallou moo fi nekk di arrangé xamalax moom mooy composé morceau yi way ko ba pare ñu tëgg ko musique ko ba mu neex ñu tëj ko fii toog di xaar parce que booba maanaam commencé guñu liggéey mais booba dañ doon liggéey di denc di teg moom mu ñëw fii dégg studio bi ñëw bi mu dikkee ñi damaa dégg studio bi ñëw lan ak lan ngeen fi jot a def ñu ne ko xaj na defaguñ fi lu génn mais def nañ fi ay morceaux yoo xamante ni dañ koo defar liggéey ko pour ku bëgg boo ko déggee bu la intéressé ñu jaay la xam nga comme ni ñu defee morceau ay daf may dalak ay morceau wayal lii ak nangam ak sàngam comme noonu lañ ko jóobi fii joob ko ba pare Fallou composé ko ñu def musique bi lépp pour di toog di xaar ku mu mën di nekk Youssou Ndour rek ci di jóob ak maanaam daal ku bëgg rek boo ñëwee dégg parce que boobu dañoo teg yor sunu marché di teg di jaay moom bi mu dikkee la mu bëgg mu wax ko ñu wax ci ba d'accord mu fay ko ba mu paree jox nañ ko mu dem léeg-léeg nag loo fi déggaat studio bi moo ko moom comme nañu jaayee keneen ak keneen ak keneen ak keneen ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen noonu la demee macha allah waaw leer na ñu ñëw ci carrière Mbaye Sy Ndiaye nag léegi ci sëñ Fallou bi sëñ Fallou bi après Kazu Rajab bi Mbaye Sy Ndiaye dafay tëgg ay live ci benn morceau boobu wala ñaari morceau yi wala Mbaye Sy Ndiaye dafay continuer def ko comme mburoog bër rek nekkaat ci ginnaaw Waly waaw Mbaye Sy Ndiaye ginnaaw Waly moom muy Ramdan mooy suñu priorité mooy suñu kër parce que Ramdan nekkul loo xamante ni Ramdanu Mbaye Sy la wala mu nekk Ramdanu Waly Seck société la boo xamante ni ñun dañoo judd fekk ko fi te incha allah li ñu ñaan yàlla mooy nekk ci liggéey ci ba suñuy doom màgg nekk fa di fa liggéey comme ñun ci boppam ni ñu ko defalee ndax yaakaar naa ni ki ko teg ba muy liggéey naan Ramdan booba temps xaj na gars yi dégguñu ko mais xaj na booba mi ngi wax ni ñun ñi nga xamante ni booba ñi ngi raam xam nga moom tur bi da koo keree noonu rek te moom sax li mu wax sax xamu ko mooy ñi fi raame ñëpp dinañ fi màgge ba di fi daane en commençant par Waly en commençant par man tey dañuy ñaan yàlla yor ko ba suñuy doom màgg ñu jox leen ko te yàlla buñ ko yor ñun poussé bu réer donc Ramdan mooy suñu priorité moom moo jiitu à la base ba pare léegi nag du tere nag des fois lépp loo xamante ni bëgg nañ ko def en dehors Ramdan bu Ramdan deful dara wala ñoo am temps wu def leneen en dehors Ramdan dañuy dem def ko mooy comme lii nii nga dégg muy singalu sëñ Fallou bi waaw sëñ Fallou bi moom kese la wala da nga pare génnewaat yeneen ci ginnaawam li ma yor ci morceau ëpp na 100 morceau pour wax la waaw
parce que sëñ Fallou bi rek la ñu dégg mais man ba may dem di enregistré Baara May Mburug Bër booba album laa bëggoon a def xaj na ñàkkoon a gis producteur xam nga moo taxoon ba ma dencoon samay morceau doom bind depuis Baara May Mburug Bër ba tey jii maa ngi bind yow xam nga ni tey jii feccu mbonaa rek bu ma ko defoon morceau tey jii morceau la ak leneen ak leneen ak leneen ak leneen donc heure bu ñu waree xëy pour war a am guddi wala ñu war a def loo xamante ni ñun ñoo ko bëgg a def bu ko regee danañ xam ni Mbaye Sy Ndiaye mii dëggate tëdd woon di nelaw. Mais lan moo waral ndànk-ndànk bi parce que souvent artistes yi nga xam ne dañuy am studio dañuy def chaque 1 mois wala dara ñu génnee morceau mais yow nga am studio ba pare di ko def ndànk-ndànk lan moo waral loolu. déedéet nag man nag wax dëgg yàlla liggéey ma noonu. du rek ni damay bëgg a génn rek di génn. déedéet damay bëgg a génn ci moment boo xamante ni war naa génn. yéen seen site bi ñaata yoon ngeen ma contacter. pour bëgg a def ak man yaa ngi daw. déedéet du daw mais parce que man bëgg naa heure bu ma dee def interview mu nekk loo xamante ni période la boo xamante ni damaa am lu ma war a wax wala ma am lu ma war a def mais du ma rek sama image nii rek ci internet bi fu waay tourné rek woo ma ñëw taxaw di wax xam nga que te bu wax baree rek wax dëgg yàlla da ngay mujj sax kii doomu aadama yi te nag wax dëgg yàlla bëgg naa bu ma gisee may wax mu ni kii kat am na loom ful lu muy wax comme tey jii nii période la boo xamante ni période single la ma génnee ko ku ma soxla pour interview bu ñëwee ñu wax ci maanaam ci cadre professionnel ñu wax mais nag wax dëgg yàlla du ma dem ci télé fekk waruma dem ndax bëgg a feeñ wala may wax ndax bëgg a wax fekk waruma wax wax dëgg yàlla yor studio tamit du tax rek ma ni chaque jour damay génn morceau déedéet morceau sëñ Fallou bii dama togg ko ba xam ni xooñ na bay waaj a dara ma génn ko yor studio yi tamit du tax ma ni suba damay génn waat déedéet damay toggaat leneen ba mu ñor parce que damay respecté sama bopp bëgg naa lu may génne su ma ko génnee fier ci loolu waaye tamit respecté naa ñi ma koy jox ba heure bu génnee ñu xam ni kat lii génn nii war naa génn maanaam boo déggee ñu naan croquette little by little li anglais naan little by little ndànk-ndànk waaw li ñu war a def incha allah ma nga ca kanam waaw studio bi dafa am ñeneen ak ñeneen ñoo xamante ne ñoom laa ko bokkal xam nga ñuy liggéey di génn di toog di xaar may liggéey di génn di toog di xaar def naa sama morceau sëñ Fallou ba pare damay dem toog bàyyi ñeneen ak ñeneen ngañ Fall ma ca pekkee sax keneen ak keneen ak keneen ku bëgg a ñëw liggéey nga ñëw liggéey terewul nag heure su ma bëggaatee def leneen ma xool kañ laa koy def ci ban période laa koy def macha allah waaw loolu leer na nañ balaa ñuy jeexal ñu wax sa diggante ak làmb parce que ku la xam-xam ne bokk nga ci ñetti tëggkat yi gën a ràññee ci làmb ji donte doo tëggkatu làmb sa diggante ak Lac de Guiers lan moo ko andi nga dëkk Pikine ba pare di ko tëggal waaw sama diggante ak Lac de Guiers loolu dafa yàgg dafa jiitu tey Mbaye Sy bi nga xamante ni tey moom la ñu gis ci télé bi parce que yaakaar naa ni 2006 2005 laa xamante ak moom xam nga ma àndandoo ak moom ànd bu rafet te booba yaakaar naa ni kenn xamagul sax Baara May Mburug Bër kon booba kenn xamagul ni sax Mbaye Sy mi ndax day def musique wala nangam ak sàngam ma àndandoo ak moom du ma tëggkatu làmb wax nga dëgg tëggkatu musique laa waaye nag Lac de Guiers heure bu amee làmb yaakaar ma ci bu ma nee jugal ñu dem fekk defuma dara dinaa jug dem jàppale ko parce que nit da ngay gore te ngor googu noonu ma doon àndandoo ak moom tey jii ku teew ma dara tey mu am làmb defuma dara ma dem pour dem jàppale ko waaw sama nit la sama rakk la mën naa ni tey su ma dee dugg ci làmb tey jii di tëgg menn moom rek moo tax parce que nag wax dëgg yàlla ba mu may jël di ma woo naan ma kaay tëggal ma tëggkat am na géejawaay mais dafa romb ñëpp ñi man la may àndandoo ak moom te wax dëgg yàlla bi ma àndee nekk moom doon naa Mbaye Sy kon tey loolu ku fàttali la fal non sooy dee faloo ko sax doo ko xam moom sama rakk la sama lépp la xam nga tëggaluma ko sax ndax xaalis mais juste que bu amee bisam yaakaar ma ci na ma daan def laay def jug dem jàppale ko ci yàlla rek tax waaw macha allah kon ñu jeexale foofu ci làmb ji boobu ba léegi CNG ak mbër yi ñi ngi toggoo jiit te kenn nanguwul féete fett ga Mbaye Sy Ndiaye di nitu làmb tamit sa diggante CNG ak mbër yi tey bu Mbaye Sy Ndiaye amoon benn conseil bu mu ciy joxe lan lay nekk mooy ñu toog waxtaan ndax ñu war a ànd toog waxtaan rek moo leen war waaw yaakaar naa ni loolu moom man du sama domaine parce que ñoom am na ñu njiit waaw ku ne xam na Matar Ba mi ngi fi mooy seen kilifa ñoom ñëpp te ku ne xam na ko ci ñàkk problème am ak bëgg lu rafet xam nga mbër yi tamit ak arbitre yi kenn mënut a dem bàyyi moromam CNG tamit kenn mënut a maanaam diggante mbër amateur tëggkat woykat kenn mënut a dem bàyyi sa morom ndax képp ku ci dem
te sa morom ñëwul di nga xam ni am na loola manqué. kon donc loolu moom nañu toog waxtaan di leen ñaanal yàlla defal leen jàmm parce que tàqaliko moom heure bu tàqaliko amee moom xamal ni waaw lu ñaaw baaxul. kon tàqaliko moom kenn ñaanu ko yàlla. parce que tàqaliko een ciy mujj te een moom la mu ciy topp maanaam kenn bëggu ko. donc di leen ñaanal ñu toog waxtaan parce que réeroo amul lu ñàkk waxtaan am. donc te loolu am nañ ci yaakaar le temps que affaire coronavirus bi di jeex. am nañu yaakaar ni ministre bi dina leen woo waxtaan te yàlla na leen yàlla defal jàmm ba ñu àndaat ci jàmm. amiin balaa ñuy jeexal Ron nee na depuis ngay naan Ron Wally borom Pikine ba tey bàkkatoo ko ci kaw seen Wally Seck. wax dëgg yàlla jàppale naa ko tëri boor ak boor ba tey jii site bi ñëw te ba tey jii Ron Wally ah gisuma xaalis gisuma dara waaye nag moom tamit di ko encouragé. waaw di ko ñaanal yàlla defal ko jàmm parce que moom tamit suñu rakk ju baax la te ku am jom la. ndax imaginer ca jamonoy penc mi. bi nga xamante ni waaw. dara doonul dara. moom ca la daan ñëw te jamono jooju xam nga tey jii la rek. waaw ku ne naan faramaane la mais jamono jooju. boo bëggee Wally sax doon na ci jàmm. billaahi waaw moom nag looloo moo tax ma fonk ko. respecté ko tey moom tamit ñu gis ko muy innové tey jii ba lii tey jii yàlla suñu borom indi ko. te yàlla na nekk ay télé ak leneen ak leneen ak leneen. kon di kontaan ci caméraman yeeg. yow mi ak ñay war a monté ñiy seetaan ak ñëpp di wax ni yàlla na yàlla dolli jàmm. amiin xanaa doyal nga nag. jaajëf tey jii yaa ngi tàggoo rek mu nekkoon yéen ñu doon seetaan mu nekkoon Mbaye Ndiaye xam ngeen moom dafa xaw a pàng nag ndax yóbbu géwél du doy jaajëf. jërëjëf Tawfekh. jaajëf yéen ñi abonné Banlieue Production bul fàtte activer cloche bi pour jot notification yi bu la vidéo bi neexee bësal j'aime.